kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir loolu moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla woon mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jub. ci bésu tamxarit ci la yàlla musalee Seydina Muusa alayhi salaam ci géej ga waaye bésu tamxarit Seydina Isa ci la juddu woon ci lañ ko bëggoon a daaj ci croix ba yàlla musal ko. xam nga li ñu naan 24 décembre ci la Isa judd dafa am ñu ci ànd am ñu ci ànd même catholique yi am na ñoo xam ne feetooguñu Noël seen Noël mi ngi ca kanam 31 décembre bii ñu laan ca lañ ko ngénte am na catholique ko nangul Isa ci wàll calendrier jant bi xamuñ kañ la judd daf leen réere xeeti catholique bu nekk rek am na bés bu mu téye ne Noël la waaye mbokk yi Noël dafa aram ci ummatu Muhammad julli di ci jënd ay cadeau julli di jox seen njaboot cadeau ci Noël wala ay feeti catholique yi la ñuy def dafa aram de boo ci toggee rek boo ko lekkee sa jëf màbb na kan moom mu sa gis gàmmu Seydina Muhammad catholique def ci tànt rey ci ay gàtt di jënd ay malaan di ko defal ay doomam kan moom mu sa gis loola le Noël kan moom mu sa gis gàmmoo catholique def ci tànt ah di ci def ay jàng di xottil ay doomam waaw ñoom ñu am ful la suñu bos ñu bàyyeewuñu ko ñun lu ñu yóbbu ci bosi catholique yi ñun lan la ñuy feetu Noël ah jour de l'an janvier Pâques Pentecôte Ascension Toussaint lan la ci xeetu Muhammad moom xeetu Muhammad li ñu moom mooy tabaski korité laylatul qadr nisfu shaaban laylatul isra wal mi'raj tamxarit lii la lislaam am bu ñuy def cadeau nañ ko def ci bés yooyu bu ñuy def xumbaar nañ ko def seetal catholique ni mu néewee waaye bu bés yooyu jotee nga foog ne réew mi yëpp catholique lañu ay jullit yu yées moo fi bëri lu ñuy maasale ba ñuy maasale bu doon ñun dañoo néew nga ne lañu masla waaye néewuñu nañu toppatoo suñu bés yi te bàyyi leen seen bés yi naan ngalax bi ñuy def dara nekku ca kan moo ne dara nekku ca lu tax ñu def ngalax ba seetal cause bi tax ñu def ko lu tax ñu naan lu ñu rendi ci ay dëj yi dafa araam lan moo araam ci xar waaye li tax ñu rendi ko moo tax mu araam uhilla li ghayrillah wa ma uhilla li ghayrillah fañ ko rendee moo tax dëj waxuma dëj ku faatu nii rek de waaye dëj yi ñuy tëgg ko fekk lañ ca rendi ne araam la xar musta araam bu du mu medd waaye xar bu ñu rendi nga ne araam na ca lañ ko rendi moo tax mu araam kon ngalax yooyu ñuy wax du cëru jullit de ñun aljuma lañu moom tabaski lañu moom léegi ma motal pour ñu julli naafila bi ñu tasaaroo. kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir loolu moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla woon mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jub